xaw ma lan lay classé xaw ma nan la koy tegee moo yor ci gël gu yëpp su ko neexee xànc mu jëm kaw su ko neexee xànc mu jëm. Pape Thiaw moom loolu. waaw. lay caw suba yaa xam la neex defal waaye yéen ñi ni teg xaw ma ndax sama doom ja Habib Diarra nu tuddee ko sama sëriñ ba sëñ Modou Habib Mbacké ibnu sëñ Ablaye borom dër bi piston gauche bi El Hadj Maodo Malick Diouf xaw ma fan ngeen ni mujjee Ismaïla Sarr nga xam ne ci ndey soo leen toppee càll la ga ay internationaux noonu ci bàyyi nga topp leen ay internationaux xaw ma lan mooy xew. sama rakk ji noo koy def Ibrahima Mbaye kooku ba kan moo ñemee teg Ibrahima Mbaye. sama frère yëngal dama ne ku ko waaw sa mbokk waaw. sa mbokk waaw dëgg la sa rakk waaw mais nag ku ko teg ci banc bi mën ngaa am problème. bu lu leer ngay wax. ndax lu xew dinañ xeex ak yow. lu leer Iliman Ndiaye noo koy def. ah. classement suba bi day kii ba tey bii dina indi coow. yëngu-yëngu bu mag dina ci am. non match bi daal boo bëggee dégg père li nga wax rek moo ci nekk match bakkan la. bakkan maanaam teg jeexal. bakkan la. teg jeexal waaw xam ne réew mee ko soxla. réew mee ko soxla ndax boo leen gagné woon France. bu ne noos kon tey da ngeen di fi mu ne nag comme que France gagné na leen. ngeen ñëw seen deuxième match. waaw dama bëgg àdduna yëpp Sénégal yëpp ñu ngi leen ànd ak yéen di leen soutenir pour ngeen indil ñu ndam li. te kat amoon nañu possibilité d'or France la ñu raté lépp su dugg